ñu ngi leen di nuyu mbokki ami internet sunu people TV mbokki ami internet Tekma TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen kontaane di leen wax ni saa su ne ni ñu koy defee ak yéen seen mbégte mooy sunu yitte seen mbégte rek moom la ñuy sàkku ba tax ne lu ngeen bëgg loolu lañ leen di jëlale dem indi leen ko ak Fallou Tall saa su ne muy dox ci ak yéen ak seen mbégte tey mbokk yi ñu ñëw fi nga xam ne moom mooy géejawaay ñëw seet si xale bi nga xamante ni phénomène la xale bi nga xamante ni mën nañ ne tey fi mu toll nii boosu réew mi macha allah moom moo ko téye muy Bou Siteu Bou Siteu kenn du ko présenté ñu fekk si ko bëgg a waxtaan ak moom ci làmb yi nga xam ne moom la ne waaye bëgg a waxtaan ak moom ci actualité ndax Bou Siteu ku na xam ne Bou Siteu àdduna la Bou Siteu mondial la tey bëgg nañ waxtaan ak moom ci lu yaatu ànd ko ak sunu mbokki internet yi kon ñi ngi bëggee ñëpp ñi ngi wax ni nag ñi ngi leen di gis seen abonné ñi ngi gis ñi nga xamante ni noonu ngeen di safoo site bi di ko bëggee di ko topp saa su ne waaye ak Fallou Tall rek ni mu leen ko waxee ruq bu ne lay dugg lu ngeen soxla mu indil leen ko jox leen ko kon dañuy bàyyi Bou Siteu mu nuyoo ak mbokk bu nuyu naa la. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi di sant samay ñaari waajur di sant waa Géejawaay bu baax a baax a baax di sant waa diaspora bi xam nga waa Amérique Espagne di sant waa dëkk yi xam nga ku si mel ni Fatick Louga xam nga waaw Njaareem xam nga Kaolack surtout waa Marolan waaw di nuyu waa Marolan bu baax a baax di nuyu Assane Faye borom Marolan waaw nekk suma papa suma kilifa ku baax di nuyu Zal Oni bu baax waaw di nuyu tamit Zal Oni di ko jaale sunu benn doomam bi génn àdduna fan yi Zal Oni waaw ñu ngi ko koy jaale di ko jaale sunu ku si mel ni waa Géejawaay ñu ngi koy jaale ñëpp daal doomu Zal Oni bi génn àdduna fan yi nii ndeysaan nekkoon soxna su baax soxna soo xam te ne xam nga waaw ba mu ko mayee sax yàggul quoi waaw fan yii yàlla gis nga def na lu gën kon ñu ngi koy jaale Zal Oni bu baax a baax di ko jaale waa Géejawaay bi ñëpp waaw di ko jaale waa Ongori tamit bu baax waaw sunu doom jooju yàlla xaari ko si àjjana firdawsi quoi waaw di nuyu tamit xam nga 5 étoiles tey da nga ma waroon a laaj tey fi nga ma fekk. mais fi ñu la fekk fan la. mais yaa ngi ma fekk golf dalal jàmm bi enfance dalal jàmm bi ku ci mel ni 5 étoiles maanaam fii di jaay ay puno yoo xam te nii ay puno niveau. puno niveau. ay puno niveau xam nga yenn saa sax di nga nit dina la jaay puno bi du daw 6 mois sax yàqu. mais 5 étoiles ñooy jaay puno yoo xam te nii ça fait diamétralement opposé ak waa 5 étoiles. bokkul ak yeneen puno yi gars yi di jaay. bokkul ak yeneen puno yi xam nga rek waaw ku si mel ni Cheikh di ko nuyu bu baax waaw xam naa commencement bi mais si kanam tuuti dinañ gën a xam nga yaatal ci bagage yeeg lépp. waaw Cheikh moom di ko ñaanal di bëggee tamit borom café gi xam nga waaw waa café gi gars yi mafia bi xam nga waaw ñu nekk ay nit ñu baax quoi mooy loolu di la nuyu bu baax a baax a baax. macha allah noonu la demee mais gars yi namoon suñu waxtaan parce que am na lu ñu defoon cat dugg ci tey gars yi ñu doon xaar boobu ba léegi ñu ngi koy bëgg mais tey la ko yàlla dogal. waaw tey la ko yàlla dogal mais xam nga luñ naan gis nga ak nekkoon ci voyage bu ma bett xawoon fi dem Dubaï def fa benn 10 jours ñëwaat xam nga waaw ak nekkaat si yitte yeeg yooyu xam nga rek ak karang-karang yeeg yow yaa ma gën a xam yow xam nga sama diggante ma ak jeunesse bi waaw ak Bou Siteu ni ko jeunesse bi di toppee ak ni ma jeunesse bi joxee bopp léegi est-ce que xam nga léegi dox normal nii sax mënatuma ko ndax jeunesse bi te tey jii am na kilifa yoo xam te nii boo leen koy wax sax duñ ko gëm maanaam ndeysaan te xam nga aw ma oto aw ma dara muy metti mais lépp jeunesse bi ñoo ma jaral loolu ma léegi fu ma génn paay ak mairie ku si daj ak man xam nga man damay dem sax ba naan ndeysaan xoolal rek tey jii nii coow li ma am tey ci làmb àdduna mais bu oto bi nga doon dawal nag oto bi nga doon dawal. non oto yooyu mooy loolu yenn saa yi xam nga rek sam benn gaan lay àndal nii rek bu yor oto ñu ànd si otom wala su ma amee fu may dem nii rek ñu ànd ku si mel ne Ahmed suma xarit suma doomu yaay Ahmed maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu Ibrahima Tissi. ñu bëri naan Bou Siteu am na oto am na ñu lay yàqal de kon. non loolu du yàqal sax. waaw loolu jàppee moo ko sax yàqal te parce que gis nga nit boo amee si xale bi yéene rek waaw nga bëgg a defal rek maanaam bul xool si di am na wala amul waaw lu ñu naan ku la ñee du la jàppale. waaw nit boo ko ñeewee rek doo ko mës a jàppale. mais tey nit ñi buñ la bëggee jox ñu dégg ne Bou Siteu am na oto est-ce que dinañ la bëgg a jox. mais mooy comme la wax rek man même suñ déggee ni Bou Siteu am na oto sax nit am si man yéene. man su ma la bëggee defal dara nii nga am ko nii ma am benn affaire yéene la ko. du ma xool ba xam am nga ko wala amoo ko de dama koy yëkkati rek defal la ko te yàlla tax. mais xam nga ne man bu ma amoon oto adduna ñooy xam ne am naa oto. Bou Siteu guddi yi ku ko jox oto. waay loolu àdduna la waay. Bou Siteu noonu la demee loolu nuyoo la rek mais ñu ñëw ci li Bou Siteu di dund muy làmbu tey Bou Siteu ku ko xam-xam ko ak làmbu Bou Siteu ku ko xam-xam ko ak neexal làmbu ñëw stade di yëngal gësam Bou Siteu depuis ba mu defee sortem bi ba léegi gisaatuñ ko ci lan la ne. waaw depuis ba ma defee sama sorti ba léegi moom maa ngi si affaire yi. waaw gis nga fi
fan yii passé bëre naa fi sax maag kii box. maag Laurent Ndiago waa king boxing bi gis nga ba yàlla defal ma si ma am si ndam. xam nga ñu ni déet waaye Laurent Ndiago. yaa am ndam amoo ndam de. non an kay. waaye yow kii fu mu nekk. foo amee ndam. am ndam lu leer naññ Eric Favre di ko nuyu bu baax. di nuyu ñoom Demba Eric Favre ñoom ñëpp. waaw yàlla defal na ma sama combat maag maanaam si victoire laa jugee. te gëj naa jugee ci victoire. mais Laurent nanguwul loolu. mais mun na ko bañ a nangu mais yow king boxing jàpp tànk ñàkk nga. boo dóoree fii perte nga. am na 7 avertissement te aw ma benn avertissement. lépp lu tax mën xeex. ak sport bu nekk man amul si sport bu ma mënul dugg. te sport bu ma dugg boo ma nee lii ak lii dañ koy tere si sport boo ko defee da ngay ñàkk du ma ko def. damay ñëw topp règlement bi mais Laurent Ndiago toppul règlement bi. arbitre yi atte yu ñu atte yëpp Laurent Ndiago lay jox effectivement dóor fii amul xam nga daw génn yooyu noonu yëpp ay wékk king boxing boo maanaam bu xam nga wékk am na boo jàppee tànk jàmbur ñàkk nga te ba temps bi di jeex dafa jàpp sama tànk ma dóor ko ba mu daw dal ci fiili mais moom mu ne xanaa gars yi dañoo bëggoon mu ray la moom loolu la wax de. dañoo bëggoon mu ray la moom ndax lim la def lépp. mais lu ma def yëpp yow gisoo yu vandam yi yooyu noonu nga xamante ni gars yi namoon nañ yooyu. yàlla ñu dellu rek dóor la tànk rëng mu ne mu dali fële. ma xeex ak moom xeexu king boxing xeex ak moom yu vandam yi waaw li may wax DJ Yves xam na lu may man jàmbaar laa de man pour yow lamb rek laa mën maanaam xeex boo ma tegal mën naa ko. mais loolu biñ la koy jox après amoo ci problème. parce que loo musul def ñu ñëw proposer la ko nga war ko dem def ji. mais xam nga rek boo nekkee xale juddoo ci banlieue bi xam nga jaar affaire fougue de jeunesse jaar ci affaire xam nga rek affaire comme xale daal. xam nga rek yooyu noonu yëpp kon ay boo ma indilee king boxing guddi yi nii mais man def naa lu gën a metti king boxing. def naa lu gën a metti king boxing ay loolu mooy loolu ñun man yàgg nañ ma ruumal ak ay ñu ma mag foofu xeexu ruumal moo gën a metti king boxing. waaw xam nga rek yooyu noonu yëpp boo si jaaree nga nekk xale xam nga topp fougue de jeunesse xam nga topp affaire xale kon bu ñu ñëwee ba fii ba ma indilee ay king boxing du ma jaaxal te 6 jours laa ko préparé. 6 jours 6 jours ñëpp loolu moom àdduna ñoo xam loolu te Laurent Ndiago 7 mois la préparé king boxing waroon dem Lyon mu préparé ko 7 mois ñëpp di gis man ma ñëw ñu am combat ma préparé ko 6 jours ñëw ko indil ko xeexu waga indil ko xeexu milieu bu saf sàpp gañe ko. mais bu affaire yi dafa dem ba metti nag mujj gi nga bëgg cee génn mu tëla. waaw te parce que sport bi moom metti rek sport bi dafa metti sport bi yow gis nga nu mu demee 3 rounds la te gis nga tànk la ak loxo. xeex la tànk loxo amul jàppante amul bëre. loolu la moo ko gën a metti. mais Bou Siteu ñu bëri nag da nga leen a bett jour parce que dañoo yaakaar ne lay ñëw yomb ci Laurent. waaw day ñëw yomb maanaam dañoo gis Laurent Ndiago pratiquer affaire bi. 6 mois mu waroon dem Lyon affaire bi yàqu. man ma ñëw jël ko ci 6 jours presque 1 mois laa jël combat bi sax. événement bi 1 mois laa ko jël ma topp sama niveau nag xam nga temps yi ak niveau bi. xam nga rek niveau bi yéeg. xam nga gars yi di ma song si xam nga rek. waaw transitaires yi di ma song. xam nga directeurs yi xam nga ku si mel ne suma papa Laxsaan. waaw ñoom ñëpp maanaam xam nga ak niveau bi ma toll. ak lépp lu ma def jeunesse bi daw challenge ko yow gis nga tey bu ma defee émission. même pas 5 minutes nga gis gars yi dugg ci TikTok bi am luñ ci challenge. mu nekk loo xamante ne Bou Siteu lépp lu mu wax rek waaw nit ñi daw topp ko daw déglu ko waaye. te bu ma waxee mu neex bu ma waxee ñëpp naw ma xam ne kii ka fooree rek moo ko dugal si affaire yi. waaw yenn saa nag dinaa wax benn affaire nga daje sa yenn journaliste yoo xam te ne ñu dugal la si benn affaire nga wax ci ba wax lu ëpp maanaam yenn saa damay dugg ci pax bi surux wax loo warul wax. wax loo ma warul wax. macha allah rek yaa ma gën a xam. macha allah mais nga jógee ci ñu jox ko moom Tafa Gueye numéro 2 Tafa Gueye 2 daan ko yow nga jël Tafa Gueye 2 Tafa Gueye 2 nee na nag yéen da ngeen ko bëgg a fontoo mais dina leen wan ne du seen morom. waaw xam nga rek maanaam dafa daan sama doomu ndey xam nga Laurent Ndiago mënuñu jógee si king box ñu bëre ma gañe ko ñu détuwaay mu bëre le 17 bi mënu ma ko gañe le 2 décembre le 17 décembre mu dem paa bi nax ko daan ko. paa bi da koo nax. paa bi da koo nax mais xam nga yooyu noonu yëpp dafa nekk lii revanche la. yow nga ñëw jël paa bi. man damaa ñëw pour jëlal Laurent Ndiago revanche ñëw tamit pour wane waala sama bopp te parce que Bou Siteu man damaa bokk si làmb. xanaa xamoo ne man yenn comédie yi may def nii si internet bi di comédie di reetaanloo gars yi xanaa xam nga loolu sax dafa xaw a nëbb sama njàmbaar. mais ay entraînement loolu dafa xaw a nëbb sama njàmbaar xaw a nëbb sama bëre te parce que damaa topp ambiance bi rek mais Bou Siteu bu suul tànkam rek liggéey 1 mois su ma génnee dox rek ñu ne mbër baa ngi nii mais léegi damay dox sax ñu naan comédien baa ngi nii
te yooyu yëpp dina deñ. mais loolu est-ce que yoon mbër kaamil laa. man looloo tax sax yenn booy ñeme ma nii. te Tapha Gueye 2 moo la gën a xam ne maa ko mën fuuf. mais gars yi ne Bou Siteu entraîné wu léegi dafa topp média bi rek looy wax ñoom. non gars yi moom dañuy wax rek yow xam nga ne jeunesse bi dañoo namm bu yow xoola ba ma demee Dubaay rek lan nga doon dégg Bou Siteu war na jeunesse bi. maanaam soo déggee wax yooyu sax du war de maanaam Bou Siteu gars yi maanaam waruma soreeg jeunesse bi daal ndax yow gis nga man ni may toppee jeunesse bi di waxal jeunesse bi jaral ma lu ne daal. waaw yow li may wax ndeysaan suma papa DJ If xam na lu may wax bu baax ni ma gëmee jeunesse bi. man yenn saa yi da ngay gis sax koo xam ne ku xaw a far si état nii sax maanaam yi neex yi may def sax mooy tax sax ñu may recevoir am na tamit ñuy gis yu mel noonu naan Bou Siteu war na jeunesse bi maanaam gis nga ànd ak ku bokk si Macky Sall loolu taxul sax ma war jeunesse. maanaam ñun ñi buñ jàpp ne loolu mooy war jeunesse man Bou Siteu li may def ñëpp ko bëgg man li may def Macky Sall sax mun na ko bëgg woo ma recevoir ma. tey jii loolu bu amoon nii sax nga dégg war na jeunesse bi keroog taxaw naa pale mais man war naa taxaw pale waruma taxaw pale te la moo ma yóbbu pale biisu Dakar dem dikk yi lañ fi wàccee man yu neex yu may def moo tax waa Dakar dem dikk ku si mel ni directeur Ousmane Sylla nekk ku baax nekk directeur Dakar dem dikk gis yu neex yu may def ay doomam ñëpp lu ma def ay doomam mu neex ay doomam lu ma def ñu challenge ko mu recevoir mu ñu jël publicité Dakar dem dikk yi mooy biis yu bees yi wàcc da nga xamante ni biis yi maanaam biis yi ça fait diamétralement opposé waaw biis yu doy waar biis yoo xamante ne am na chargeur si biir xam nga waaw maanaam biis yu valeureux biis yoo xamante ni maanaam jeunesse bi daal ñu jël sensibiliser bi nag teg ko sama loxo ne ma Bou Siteu yow lépp loo wax mu neex kon tey biis yi yow lañ jël nga def si ay sensibilisation nga dem di doxal loolu may dem di doxal loolu maanaam biis yi bu la neexee sax maanaam mun nga ut carte abonnement si biis yi 1 mois yoo xam carte ngay yor di dugg si biis yi di dem fu la neex tey jii xoolal tey Dakar dem dikku la ñu indil ku si mel ne directeur Ousmane Sylla di ko sant bu baax te tey jii biis yi ba mu wàccee pale mais man yoon la man ma ñëw pale mais gis naa sax ñuy jël sama yenn vidéo naan Bou Siteu demoon na pale te buntu pale laa yem. mais est-ce que ñoom waruñu xam ne Bou Siteu àdduna la. Bou Siteu àdduna la mais da ngay gis ñoo xam te ni maanaam xam nga rek waaw da ngay ree ba tas daal mais Bou Siteu man maa nekk nit koo xam te nii président Macky Sall sax yu neex yi may def sax mun na ma si man li may def dafa neex waaye. soxla na ko waaye li may neex ñëpp a koy seetaan di enjoy yi. macha allah waaw mais ñu ñëwaat ci Tapha Gueye numéro 2 taxaw fa parce que Bou Siteu gars yi dañ ne Bou Siteu pour mu daan Tapha Gueye numéro 2 faaw mu indi doole ju wow kongu mais état bii ñu gis doyu leen loolu la ñu wax entraîné wul. non gars yi dañuy wax rek mais Tapha Gueye de ku ko xam ne kooku mbaru démb la man mbaru démb yi duñu ma guddeel de. looloo rey Laurent de. jógee ci Tapha Gueye na ma keneen ki xaar tapet bi. kan la. mooy ki buuse niilal. buusin ki mu niilal Jokkel xaar ma tapet bu manga. non bu nag duñ la bàyyi fii ngay wax Jokkel wulli xaar leen ma seen kaw laa jëm man léegi mbëru démb yi du ma leen jaarale yoon de. kenn ko ci Tapha Gueye di wax Jokkel. Baye Ndiaye dee ma jox mbëru démb yi soxlaatuma sax yenn booy yi nii. dañ may jox mbëru démb yi ma leen di jàngal làmb. Tapha Gueye 2 xaar ma la 5 mai. Tapha Gueye day xeex de day jeexaat. day xeex yow Tapha Gueye 2 day naxaate. yow Tapha Gueye 2 arbitre bi ñeme naa ne piip Tapha Gueye 2 suul tànkam xaar ma yow demkat laa wala du ma demkat. demkat nga mais ku dox ci Laurent Ndiago xam nga ne Bou Siteu est-ce que la jënd. sama combat maag Laurent Ndiago comme moo doon dox ci kaw Laurent Ndiago mu daw génn. non yow da ngay dox ci kaw Laurent Ndiago mais est-ce que ñeme ngaa dox ci kaw Tapha Gueye. mais yow li ngay wax nii maanaam yow li ngay wax nii képp ku ko dégg xam làmb sax xam kuy Bou Siteu sax xam na ne yow li ngay wax nii loolu du question. mais boo demee loo fay fekk. lu ma fay fekk muy jàmm laa fay fekk ak fekk fa lu nooy nepp. lu neex a daan laa fay fekk. ci Tapha Gueye mu dóor Laurent. bu dóor Laurent. mais yow Bou Siteu buy dem ngay wax kuy dóoraate. kon su boobaa dañuy daje rek te buñ dajee nag buñ dalantee damay ragal sax dóor ko mu daanu. mais Tapha Gueye 2 bu encaissé sama droite lambam yàqu. sama droite bu ko encaissé lambam yàqu li may wax Baye Ndiaye xam na li may wax bu baax. mais Bou Siteu Tapha Gueye 2 ñu ne runkum daje. su boobaa Ahmed borom noo Carolina day téye ma ñëm ne yow Bou Siteu li ngay bëre nii lan la. cooy boobu jàppante. su boobaa diaspora bi xam ne kii mooy mbër. Tapha Gueye 2 bay dóor tànk Tapha Gueye 2 bay nooju. Bou Siteu boo xam ne day maanaam damay joxe sama tànk yow xoolal ñu ma fi bëreel ñëpp. plateau dama ko seqal sama tànk bii passé mu jël ko ma dóor ko tànk mu daw génn. Laurent Ndiago sama combat bi passé dama ko tegal tànk ñu xeex bu metti
ma tegal ko tànk bi mu jël tànk bi ma daw rocc daw kor ko dem ba koy déclencher mbot mu daw rocc bàyyi sama tànk maanaam man maa nekk mbër boo xam te ni ñu bëri nag xamuñu ko si làmb man mbëru tànk laa. da ngay bëre tànk. te ñu bëri ñu ngi ci làmb ji xamuñu loolu laaj ma kan moo xam loolu. kan moo xam loolu. Sakho Dior numéro 2 bi nekk Europe kese moo xam man mbëru tànk la ak Aziz Pambaay ak Mbaye Diop Safara ndax ñooñu ñoo xam sama bëre. man mbëru tànk laa de man xanaa xam man léegi la nii rek mais man ay temps mbapat bu arbitre ne piip nii laa lay def. jox la tànk bi nga gis booy daw jël ko ba egg ma déclenché leen deuxième pied boo xamante ni nii képp ku fa toogoon da ngay téye sa gémmoñ na booy bi du nit. li may wax Zal Oni xam na lu may wax bu baax. maanaam man xam nga ñan ñoo ma xam ñi ma seetaan mbapat. ñi ma seetaan mbapat ay Fallou Ndiaye yàgg naa ñëw fii den ma gis may toj Stade Ndiarème. mais man seetaan naa la mbapat Stade Ndiarème. Stade Ndiarème man. ngay dressé ful bu bëri. musuma daanu Stade Ndiarème. may dégager ful boo xamante ni nii. booy léegi la nii rek. mais sa combat ak Tafa Gueye 2 lan la laaj. combat bi de lu mu laaj moom muy maanaam entraînement bu wóor. combat bi yow gis nga ni ma jeunesse bi toppee combat bi sax am na ay kilifa yu ma siy waxtaanal nee nañ ma il faut que nga génn ndax combat bi yow gis nañ ni la jeunesse bi di sonalee ak ni la jeunesse bi di toppee foo génn bu site jeunesse bi vidéo te yooyu noonu yëpp dama ko war di defal jeunesse bi. mais nee nañ ma nag combat bi nekk lu may préparé fii. waaw yooyu am na ay kilifa yu ma siy waxtaanal ku si mel ni ku ma yóbbu woon Dubaay rek. waaw jéeri joor Ndella borom automobile. macha allah foofu la ñuy dugg see ci voyage bi ñu gis ni Bou Siteu dem na Dubaay est-ce que choix bi Dubaay la woon. non Dubaay bi moom maanaam dama fa demoon rek pour def genre visite maanaam foofu visite moom fa yóbbu woon ndax yow boo gisee Bou Siteu bu dem Dubaay ak ni Dubaay neexee. ma dem Dubaay def fa 10 jours ñëw. kon xam nga ni Bou Siteu visite la doon def. visite moo la fa yóbbu. waaw mais entraînement yóbbu ma fa sax. visite laa fa doon def dem am ay liggéey yoo xam ne nii moo ma yóbbu woon Dubaay te def naa ko fa. ba mu ñëwee ànd naa ku si mel ne suma papa Jéeri Joor Ndella ak ku si mel ne Mor Star Events. waaw ñoom ñu nekk foofu ñu am benn liggéey bu ñu fa doon def. waaw doon am benn liggéey daal bu ñu doon def foofu noonu. waaw di nuyu Jéeri Joor Ndella bu baax di nuyu jabaram borom Dubaay. waaw Jéeri Joor Ndella borom automobile koo xam te lu mu wàccewul ci oto si réew mi baaxul. waaw di nuyu suma papa Baye Ndiaye yi xam nga ñoom ñi jàpp ci voyage bi affaire bi yomb Abdou Aziz Ala Ndiaye yi xam nga waaw yow lii moo lay wan ne rek man damaa bokk ci famille Ala Ndiaye bi. macha allah te parce que yow xoolal Bou Siteu nekk ci làmb tey ñu jël ma yóbbu ma Dubaay pour ma def fa 10 jours ñëw. ma dem fa ñu liweel ma bato. bato boo xam te ne journée waaw ñu liweel ma. bato lañ ma liweel journée. bato lañ ma liweel. xam nga jëndal xam nga ma sol fa ay costume yoo xamante ne nii ay costume niveau. mais bi nga demee Dubaay niveau bi dafa gën a yéeg. bi nga demee Dubaay niveau bi daa gën a yéeg foofu. Dubaay bi maanaam niveau bi dafa gën a yéeg. ak avion bi di mbëkk nees yi si kaw. waaw yaa ngi nii naan tax xamoo sax avion buy mbëkk nees nu muy mel. mais avion buy mbëkk nees nu muy mel loolu laa bëgg a xam Bou Siteu. xam rek moo tax ku musul yéeg avion nag munoo xam loolu. mais nu muy mel. ma dund fa ay anecdote yu doy waar ci avion bi xam rek. waaw yenn saa ñu indil ma fa ay mboroxe avion mboroxe yoo xam te ne sama xel nanguwul mboroxe yooyu. avion nu muy mel. ay suppu kanja avion xam nga ay domoda avion ay lu ne avion ay takosu avion yooyu noonu yëpp chaque instant gars yi buux sar yooyu xam nga di ma livrer may nekk si avion bi di lekk rek waaw ànd ak suma doomu yaay Dame Diop borom classique oto xam te ne ñoo ànd ba ñuy dem Dubaï àndaat ba ñuy ñëw waaw nekk nit ku baax ndeysaan di nuyu papaam Mbaye Diop waaw Dame Diop ndeysaan di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm quoi ndeysaan. di nuyu gars yi Bou Siteu lu tax demul seetaani équipe nationale bi Côte d'Ivoire. waaye sama niveau dépassé na Côte d'Ivoire sama niveau supérieur na Côte d'Ivoire. mais sa équipe nationale ñoo fa dem. mais sama équipe nationale ñoo fa dem mais sama niveau moo dépassé ay dem Côte d'Ivoire. mais yooyu ay Albouri laa koy bàyyel nekk fa ñu maanaam ñoom ñoo ñu ñibbi si 8e de finale. Albouri moo ñu waaye Albouri moo ñu ak seen caay yu xeeñ yooyu. waaye ñooñu mérito wuñ dem ay Côte d'Ivoire gis nga Côte d'Ivoire boo fay yóbbu nit xam nga ñan nga fa war a yóbbu. da nga fay yóbbu ñi nga xam te ni ñoo yor zëngale ku ci mel ni ay zëngalu juboo ku ci mel ni ñoom sóora ñoo xam ñoo gérer zëngale ñoo xam te ni Amadou Bari fii zëngal bu fi neex waa ay see juboo ñoo la zëngalal wala nga dem ziko bu bokk jom. mais yóbbu nañu waa Ale Casa nga dem ziko bu koñ jaxaay. mais yóbbu nañu waa Ale Casa. nga yóbbu mais boo yóbbee Casa yow ñii ma lay wax ñii ñoo dàq zëngal ay écho ay boo yu mën a zëngal ñoo fa nekk nga dem ay waali daan
ay see jamono booy Aziko Zengale mais yow nga bàyyi fi booy yi nii yëpp nga xam ne booy yi ñoo dàq sonn ci mag si Sénégal booy di defar ay tiset ay mooy 15000 nga jël fi nee na fi ñuqu naan maanaam soo bëggee dégg-dëgg affaire Côte d'Ivoire bii ne ak sunu coupe yi ñu ni dafa rax politique. mais ministre des sports moo dafa leen yóbbu rax politique. te yow ministre des sports yéen a dëkk. mais ñoo dëkk man Lat Diop man Lat Diop kontaan nu ma si moom. ndax lan ñëpp xam nañ ni sama papa Lat Diop kontaan nu ma si yow. te parce que nan nga fiy bàyyee Zico yi di yóbbu ñoo xamante ne nii ay influenceurs yoo xamante ne nii mënuñu tus si xamuñu tus si football. ay mbër ñun mbër yi lan lañ xam si ay football. ngay jël ay alburi nga xamante ni lëmbal rek la fi nekkee nga jël ko yóbbu ko mu lëmbal ci stade bi ba ñu. mais Sénégal dañoo dem seetaani équipe bi. mais boo fay yóbbu ay lambolog lan la xam ci football mais lambolog lan la xam ci football nga yóbbu ay lambolog nga yóbbaale tamit ay ñoo xamante nii xamuñu tus si football yóbbaale seen gel yi tamit maanaam nekkaale fa di cakkaay man xam naa ndeysaan xam li fa xew yëpp xam naa ko. moo tax ñu ñibbi si 8e de finale gars yi jeunesse bi boo leen bëggee dégg-dëgg gars yi dañ ñoo ay lañ yóbbu si Coupe d'Afrique. mais am ñu naan Bou Siteu dañ ko yóbbuwul moo tax muy wax yi muy wax. waaye yow ku taxaw ne yow est-ce que xam nga ne Lat Diop woo na ma man la 14 laa jógee Dubaï ñibbi si fii. pour nga dem Côte d'Ivoire. la 14 laa ñëw ba ma nee cëpp la ma Lat Diop woo Omar Mbaye woo ma na ma Lat Diop nee na ba xam pare nga pour ñu dugal la si gars yi dem Côte d'Ivoire. nga ne ko lan. ma ne ko sama niveau dépassé na Côte d'Ivoire te parce que Qatar ba bokkuma woon si booy yi demoon ma meeroon si loolu. léegi ñu war a yóbbu gars yi man sama niveau yow Côte d'Ivoire la wala du Côte d'Ivoire. yow sa niveau bi instant bi ñu woo ma ne leen sama niveau dépassé na Côte d'Ivoire. moo tax demoo. moo tax dew ma li may wax véebu Lat Diop xam na lu may wax bu baax ak maye ba suma papa suma lépp maye ba sama médecin bu baax bi. macha allah waaw macha sama allah niveau dépassé na ay Côte d'Ivoire. macha allah mais ñu ñëw ci géejawaay ngeen jëm ci bis nag le 4 février dàllinkoor gi daj dëpp gi doomu tukulóor beeg njaago bi ngeen am muy ñang bu ndaw Zarko keroog ñoo nga open press ñang bu ndaw dégg naa la nag temps yaa ngi wax rek mais Zarko ngeen am surtout ulay yum bi. dëgg la Zarko lañ am maanaam ku neex a daan lañ am boo bëggee dégg dëgg. ku nag wax na li ma mën a dégg. ku neex a daan lañ am. Zarko fu mu neexee daan. wallaahi. ku daan Diène Kaïré daan Ada Fass. ku daan Diène Kaïré ngay léegi yow bëre bi nekk si Diène Kaïré daa nekk si ñaabu ndaw bëre bi nekk si Ada Fass est-ce que nekk na si ñaabu ndaw. ay xale lañ. ak ñaabu ndaw sut leen larons gën leen a gudd ay cër gën leen a am kattan doole gën leen a ñeme entraînement ñoom ñëpp. mais Zarko démb dañ koo seeti mu ne li muy xaar mooy arbitre bi ne ko am nga droit dóor ñaabu ndaw. su boobaa booy bi humilier ko maanaam booy bi dina ko defetal comme ni mu ko defetaloon si signature bi booy bi dafa humilier Zarko dina ko humilier waat si foo xam te nii maanaam amul atte xam nga signature ba sax gars yi dañoo dox seen diggante atte leen mais imagine toi arbitre ne piip ñaabu ndaw lu mu ŋànkal Zarko yëpp bu arbitre bi ne piip na leen xeex leen. mais bu nag Zarko xam nga du dina ñeexu ko ñebe humilier dina daan Zarko. mais Zarko daan ay moromam nga ne dina ko humilier dina daan Zarko ñi mu daan ak ñaabu ndaw ñi maanaam Zarko booy ñi mu daan nii ak ñaabu ndaw ça fait diamétralement opposé. bokkuñu maanaam ñaabu ndaw guddi yi yaakaaru géejawaay la waaw maanaam moom lañ fi gis si mbër bu mag buy teg boppam lu metti xam nga géejawaay bëri na ay mbër yow xam nga ne man du ma daw si benn ginnaaw mbër mais moom lañ fi tànn ci booy bu gëm entraînement booy boo xam te ne moom lañ gëm ni maa ngi moom ñooy indi roi des arènes. mais est-ce que Zarko entraînement rek moo koy daan. entraînement ak liggéey bu wóor ak nga ñeme ko ñaabu ndaw dafa ñeme Zarko. mais est-ce que ñeme bi du musibaam est-ce que ñemewul musibaam. wallaahi maanaam gis nga nit boo ko est-ce que xam nga nit boo ko ñemewul doo ko daan nit boo ko ñemewul doo ko daan mukk. mais des fois nit ñeme bi nga koy ñeme mu doon musiba ci yow. waaye yow bokkul maanaam ñaabu ndaw man xam nga la laa koy ñaanal combat mook Zarko yàlla na jàpp ñaari loxo yi bu jàppee rek neel Bou Siteu foo nekk di kii bu ñaabu ndaw jàppee neel Bou Siteu am na loo waxoon si jàpp ñaabu ndaw balaa 3 secondes match bi tas. Diène Kaïré jàppul. Diène Kaïré jàpp na. Ada Fass jàppul. Ada Fass jàpp na mais bëri yi bokkul fii nii bokkul. dama bëgg nga wax ma lan mooy seen différence. bëri yow ñi ngay wax ay Dakar lañ dëkk ay Ndakaaru te ñun ay booy banlieue lañ. ñaabu ndaw banlieue la jógee juddoo Gunaas. Zarko Grand Yoff la dëkk. Grand Yoff la jógee léegi yow Grand Yoff
léegi yow imagine toi Grand Yoff. te Grand Yoff bii ma gis Grand démb Yoff ay Ndakaaru Fass ay Gueule Tapée kii nga indi ma Soumbédioune te banlieue laa la wax Géejawaay. mais Grand Yoff bi ma gis démb nee nañ waa Géejawaay. bu ñu leen jàppee dañ leen teg lu metti ñoom loolu. déggul ma la Géejawaay laa la wax Géejawaay ragal dëkk fa tapet dëkk fa ay xale yu mën li ñuy def mais xoolal waa Géejawaay saison bi li ñu def si réew mi yëpp. Bou Siteu l'homme des années te Géejawaay laa dëkk rayanteel waa Géejawaay ba indil leen l'homme des années. Niang bu Ndaw lu ko war la kat. lu ko war la kat muy maanaam ñëw arbitre ne piip mu wàcc si ay tànkam fekk ci bërëdë bi dóor ko dóor yi metti jàpp ko daan ko ba pare man lenn rek laay wax Niang bu Ndaw maanaam cimbukaay bu tuusee ba pare bul génnati sa cimbukaay. ndax lan gis nga ma ne Niang bu Ndaw man lépp lu ma wax rek am na fu ma ko teg fu wóor. mais foo ko teg bu. fu ma ko teg muy maanaam bu tëjoo. waaw bu tëjoo maanaam xam nga Zarko yoo la maan la. day ñëw foofu di daw si di ñëw di dawloo policiers yi bëgg rek nga génn mu am lu mu la naxee. mais bu Zarko bu simmeeku ba diwoo suuf si daw wër amul mbër bu ko ñemee dégg. li ma la wax nii la dafa am fu ma ko teg de Zarko Niang bu Ndaw man moom maa ngi stade sax. foo ko teg te Niang bu Ndaw maanaam bu tuusee ba pare du génn ci mbukaayam. adduna ñoo lay seetaan foo ko teg. fu ma ko teg muy maanaam lamb ji gañ bi foofu la nekk. mais foo ko teg loolu foofu la nekk. waaw yow man lamb laa lay wax de. mu bañ a génn ci bu tuusee ba pare bu mu génn ci mbukaayam maanaam na toog ci mbukaayam ba arbitre bi woo leen mu war a dem si géew gi. mu door a dem. waaw xanaa du uti réew kon. mais buy iti réew nga yem sa biir ci mbukaay laa la wax bul génn sa ci mbukaay naan sax yaa ngi xaw a wër stade bi di kii. na yem sa ci mbukaay. mu bañ a génn lu bëri kon nga wax mu génn tuuti rek. maanaam combat bi bu mu koy yenu bu mu koy yegg fenn. waaw na combat bi dépassé maanaam combat bi xam nga rek maanaam nekkul combat bu ñuy jël di ko yenu Niang bu Ndaw amul bis bu mag bu ne bëri na ko xoolal combat moo Bour Sine kon Niang bu Ndaw bis bi dépassé na ko sax su may wax bis bi na ko bàyyi ak Zarko yenu bis bi. macha allah waaw macha allah ngeen jëmaat ci beneen bis am ngeen combat yéen ak Tapha Tine Balla Gaye 2 Tapha Tine gis nañ ko démb départ na pour dem INSEPS Paris liggéey tey combat boobu tey mu doon combat boobu gars yi dañu combat risque la ci Balla Gaye numéro 2 yow loo ciy wax. non combat boobu moom du risque. waaw comme que Balla Gaye 2 dem na fan. waaw dem na INSEPS Paris. INSEPS te fan yi rek laa doon def émission ne Balla Gaye 2 forme boobu man gars yi bëgguñu forme boobu. bi mu yor nii. waaw te parce que ñun Géejawaay lañ dëkk. fii mbër naa la xamal leen de gis nga fii ne mbër bu fi yor forme bu ñaaw ni wala koo xam ne day nooyal nii mel ni kawmaan yooyu noonu jugee Amérique am fa 16 ans. Balla Gaye forme bu ñaaw la. déggoo ma de fii mbër bu fi yor forme bu baax xam nañ ñun bu baax a baax a baax. mais Balla Gaye 2 lii ma doon ñaan yàlla moo am mu dem INSEPS si liggéeyi ji. wax naa ko keroog sama émission bi moo tax boo ma nee nii Balla Gaye 2 dem na INSEPS dama siy kontaan damay xam ni Balla Gaye 2 bu ñëwaatee gars yi gis Balla Gaye 2 bi gars yi xamoon. Balla Gaye 2 mën na mel ni meloon. ak ankay c'est bien sûr ak mën a mel nu meloon nu ko raw sax yor forme bu doy waar. loolu lu koy waral. loolu lu koy waral muy INSEPS bu ma ko doon ñaanal mu dem fa liggéey ji maanaam na dëxuñu Géejawaay na génn waay liggéey ji na génn entraîné ji ba combat am des 1 mois mu ñëw. mais adversaire bi mu am Tapha Tine. Tapha Tine waaw mais ñoom ñaar am na fu ñu jaaroon. Balla Gaye 2 gis nga combat bi nu mu Balla Gaye 2 da koo duma yi métti daan ko. est-ce que Balla Gaye bi daanoon Tapha Tine mooy Balla Gaye bi. waaw mooy comme lu ma la wax rek mais nekkul Balla Gaye 2 bii may gis nii na dem liggéey ji INSEPS defaru ñëwaat. est-ce que xam nga ne Balla Gaye 2 bu defaroo dëgg entraînement dëgg di préparer comme nu mu daan préparer combat mook Tapha Tine bii passé est-ce que xam nga ne ñun mbëri nii yenn saa yi ñun combat bu si nekk ak nu ñu koy préparer yenn saa yi nga am combat préparer ko préparation nooyal ñun dañuy def loolu. mais Balla Gaye 2 bu préparé dëgg. yow da ngay préparé di nooyal. yenn saa damay am combat topp sama niveau di nooyal. préparé bu nooy moo tax su ma ñëwee rek ñu tas sama yaakaar mais léegi préparé bu wóor lay préparé. bu dëgër këj. préparé niveau. préparé niveau. li may wax Cheikh xam na li may wax borom 5 étoiles koo xam te lu mu jaayul ci puno baaxul. macha allah Bou Siteu mu mel ne waxtaan bi neex na. développé nañ lu bari mais dafa am ci luñ jógee wax nga ko sànq ci suñu début waxtaan muy équipe nationale bu Sénégal ñu am ci luñ jógee coow lu bari tey gaynde yow yaa ngi leen doon seetaan même boo demul Côte d'Ivoire tey ñàkk nañ lan nga leen di wax. waaw lu ma leen di wax rek muy maanaam moo loolu dañuy ñaan yàlla rek maanaam Aliou Cissé gis nga nu mu demee Aliou Cissé daal
waaw na démissionné. démissionné yow lan nga. mais coow lu wax ji dafa bari gis nga wax ji bu baree rek démissionnel quoi waaw Aliou Cissé loolu laa koy ñaanal dëgg wax ne moom amul lu ñu defalul nag maanaam gis nga ni da ngay gore Aliou Cissé amul lu ñu indil ñu Coupe d'Afrique mais gis nga am na affaire yi am na fu muy toll comme lu ma wax Tafa Gueye 2 rek Tafa Gueye 2 guddi yi waroon na fekk mu zibilé mais nga ne da ngay topp di ñiit làmb gis nga am na loo xam kenn du ko ñiit de da ngay may ñeneen ñi ñëw Aliou Cissé na démissionné may Daouda Mbow mu ñëw. kuy Daouda Mbow. Daouda Mbow ancien joueur Marseille international Cheikhou Kouyaté moo takk raqam Zara Daouda Mbow ku mën a maanaam ku am expérience. moom Daouda Mbow. Daouda Mbow nekk entraîneur la maanaam ancien joueur Marseille kooku est-ce que xam nga ne Marseille amul coupe bu mu indilul Marseille Daouda Mbow mu ngi fii Ngor fii Almadi nekk ku baax yaayam baax waa gaalam ñëpp baax di nuyu raqam bi ay ñoom xam nga waaw soxna yu fa nekk ay ñoom say magam bi say di nuyu tamit Moussa koo xam te ni ndeysaan football rek lay def waaw raq Daouda Mbow la ba Daouda Mbow international la. Pape Matar Sarr xam nga ko. Pape Matar Sarr xam naa ko bu baax. lu muy jouer ban poste. Pape Matar Sarr mu ngi jouer kii axe. axe lay jouer. axe bi lay football. Pape Matar Sarr waaw borom Thiès. Pape Matar Sarr suma xarit borom Thiès. keroog ba muy jógee aéroport dajale woon nañ aéroport. waaw mu nekk nit ku baax nag nekk na ko xam ne ndaanaan la quoi. macha allah ak Pathé Ciss. waaw Pathé Ciss moom suma xarit la. gis nga keroog fan yii jour yi ba ñu ma recevoir fee mooy Radisson bu nekk jam ñaajo. recevoir nañ ma Pathé Ciss mooy ma ay euro yu bëri. waaw Pathé Ciss. kan moo ci sa jour yow kan moo ci sa jour ñoom équipe nationale. sama ku ci sa jour. waaw ku ci sama jour moom muy Pape Matar Sarr guddi yi Pape Matar Sarr laay topp. moom rek. Pape Matar Sarr laay topp guddi yi ak Formose Mendy ak sama boy bi. kan la. waaye kii ma fi wax léegi. ak Pathé Ciss. waaw. macha allah Bou Siteu kontaan naa ci yow. waaw kontaan naa si yow trop maanaam di sant tamit sama directeur yi may jàppale ku si mel ni suma papa Laxsaan suma directeur bi di ko nuyu bu baax Laxsaan waaw di nuyu Max CNG xam nga di nuyu Go Faye maa ngi koy nuyu bu baax. waaw non Go Faye ku baax maanaam kii la moom mooy maire parcelle bi. waaw Go Faye nekk ndeysaan ku baax koo xam te ni maanaam gis nañ ni muy jàppale jeunesse parcelle bi fan yii rek lañ ko tuddee làmb waaw Go Faye nekk nit ku baax waaw maa ngi koy sant bu baax. gis nañ social yi muy def biir parcelle xam nga ku si mel ni Sidi Baara di ko nuyu ñoom Petit Mor waaw ñoo xam ne maanaam Go Faye rek la ñuy jàppale quoi waaw ñoom Petit gars yi nekk foofu noonu ñoom ñëpp waaw Petit bu Go Faye waaw ñoom Vito xam nga waaw ñoom Fatima bu Go Faye ñoom ñëpp daal waaw ndeysaan Sidi Baara suma xarit koo xam ne maanaam dafa bëgg Go Faye quoi ay ñoom Lamine Xuma bu Go Faye ñoom Amet ñoom ñëpp daal maa ngi leen sant bu baax di nuyu Go Faye bu baax waaw nit koo xam te ne maanaam nit ku baax la waaw nit ku baax la ak ku si mel ni kii benn grand bu baax boo xam Tëngéej la nekk waaw ñaa mbay waaw ñaa mbay tamit maa ngi koy sant bu baax nekk nitu social fan yii passé moom moo indi woon Wally Seck feene Tëngéej waaw di jàppale jeunesse su Tëngéej bi Rufisque waaw di wax ni ñaa mbay daal gis nañ ni ngay jàppale jeunesse bi waaw di nuyu tamit Maxet Pako Boy waaw xaritu Maxet la quoi Pako Boy nekk nit ku baax waaw di nuyu Michel moom mu ngi Dubaï waaw di ko nuyu bu baax di nuyu suma maman Soxna Ndour waaw ñoom ñëpp ñu ngi Dubaï xam nga waaw di nuyu ñëpp daal jéeri joor Ndeela automobile maa ngi koy sant Baye Ndiaye xam nga waaw di sant maanaam képp kuy jàppale Bou Siteu rek waaw maa lay sant bu baax a baax di nuyu àdduna daal Ahmed borom Noo Carolina waa Amérique yi ñoom Pape Bey suma xarit sa xarit Pape Bey fan yi la dem Amérique borom 116 Pape Bey amal jàpp di bëggee Khalifa di bëggee mafia Amérique bi ñëpp nag waa 116 waa Noo Carolina Ahmed ndeysaan di ko nuyu borom ngaay mexe xam nga di nuyu Bamba bi mu nekkal foofu ak ñoom Fallou xam nga waaw di nuyu jàmbaar yëpp waa Espagne Amérique France waaw London waaw maa ngi nuyu ñëpp daal waaw ku lim daal da ngay juum mais Bou Siteu mu ngi bëggee gaa yëpp di bëggee jeunesse bi nag waaw di bëggee jeunesse bi nee nañ seen kóol bi jotatuñ la kóol bi instant yi mooy loolu instant yi am naa téléphone waaw instant yi di wax ne jeunesse bi waaw kóol bi daal si taxi la réer maanaam loolu maanaam isa xam ne Bou Siteu lépp lu mu réer la rek dëkk bi ñëpp a koy yëg te parce que maanaam duñ ko yéene loolu daal waaw di wax ne ku si mel ne ndeysaan sëñ Mbacke may na ma téléphone iPhone 12 waaw sëñ Mbacke di ko ñaanal jàmm bu baax a baax di ko sant waaw nee na ma bu kóol 12 laa lay jox nga def ko kóolu jeunesse bi léegi waaw ndax ñëpp xam nañu kóolu jeunesse bi Samsung la woon waaw di nuyu tamit sam benn boy Saliou Global Business waaw bëgg naa sax ñu dem place am waaw bëgg naa ñu dem place am Nord Foire koo xam te ne maanaam place am day fees dell xale yu jigéen ñi xam nga
grand frère yi autorités yi ñëpp a fay ñëw di jënd téléphone ndax booy bi qualité yi muy jaay di wàcce ay arrivage yoo xam te ni xam nga Saliou global business di ko nuyu bu baax di nuyu ñoom laay global business xam nga ak ñoom Leuz ñoom ñëpp waaw waa global business maa ngi nuyu bu baax a baax suma doomu yaay la nag Saliou ndeysaan nit ku baax la quoi di ko sant bu baax di nuyu tamit sama doomu nday Cheikh tey fii lañ ñëw defee fi émission bi 5 étoiles Puno xam nga di jaay ay Puno yoo xamante ni ay zanti xam nga nekk nag xaritu Sidi Diop waaw Sidi Diop xaritu Sidi Diop la maanaam moom artistes yëpp ay xaritam lañ maanaam artistes yi ngay dégg fii yëpp képp ku si bëgg Puno bu baax ci moom ngay ñëw Cheikh 5 étoiles waaw nekk koo xam ne lu mu jaal ci Puno baaxul di jaay ay zanti waaw nekk doomu ndayu Sidi Diop nag waaw di ko nuyu bu baax Sidi Diop di nuyu Waly Seck di ko jaale sunu maman Diaga xam nga Waly Seck ñu ngi koy nuyu bu baax waaw di ñaanal sunu maman bi tamit yàlla noonu la demee woon ñu àndoon ak Bou Siteu Bou Siteu ni ñu leen ko waxee di naanaan waaye di phénomène moom Bou Siteu ni mu mel nii noonu la mel su waxee ñëpp dinañ kontaan waaye bu foowee tamit ñëpp kontaan mu doon nit boo xamante ne si sunu nit la nit bu baax la tey moom lañ seet si woon jox leen ko parce que moom jeunesse bi dañ koo bëgg jeunesse bi dañ koy bëggee di ko tiitaroo parce que léegi koo wax mu ne léegi niveau bi dafa yéeg parce que moom moo ne indi niveau bi léegi ñëpp naan niveau bi Bou Siteu lu mu wax gars yi challenge ko kon nit la boo xam ne day bëggal doomu aadama yi nit la boo xamante tamit day dindi SRS kon saa su ne dañ leen koy indil di leen ko jox ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax a baax a baax waaw ñu ngi sant waa 5 étoiles nga xam ne fii lañ defee émission bi 5 étoiles pneumatique ñu ngi leen di sant bu baax a baax nga xam ne moom moo ñu indi fii tey waaw café gi gaa yëpp gis ngeen ba ñëwee teral nañu waaw gaa yëpp ñu ngi leen di bëggee di leen kontaanee noonu la demee woon Weuz Bou Siteu nee na mi ngi lay bëggee am nga cag-cag bu bees ñëwal ci Weuz ma boole la booy bu gaaw muy Weuz macha allah maanaam Weuz lépp maanaam moom cag-cagam dafa gaaw vite fait day naaw comme picc su may demati Weuz maanaam da nga koy wóor rek mën a fër ñëw léegi moo may yóbbu léegi moo ne maanaam léegi man am naa cag-cag ku si mel ne Cheikh suma xarit ndeysaan doomu nday Cheikh la quoi ndeysaan Weuz macha allah noonu la demee woon mbokk yi ñu àndoon ak ni ñu leen ko waxee Tekima TV ak Sunu People TV Baye Mass moom moo nekkoon ci cadrage bi ak ki nga xam ne moom mooy Simer Sunu People TV ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax di leen kontaane jaajëf gaay